أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci réew mi wala bitim réew ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di jaajëfal bu baax mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp di wax ne mbokk yi mujjee ñëw rek koo xam ne abonné ko ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu boo amee ay laaj yoo bëgg a laaj mën nga ko bind ci commentaire yi incha allah mbokk yi tey dañu fas yéene dikk ak yéen ci secret boo xam ne ak jubóole la di secret no bu yéeme bu doy war di secret boo xam ne amul sax demal ma ñëw def gis la waaye nag ñi ngi bàyyiloo xel mboolem koo xam ne da ngay def nopp na nga moytu bu baax ndax mën naa waral ñetti mën na waral gàtt fan mën na waral feebar mën na waral timit ak tëju ba nga jàpp ne dañ laa liggéey fekk ne nopp ku la ëpp doole mooy li ko waral moo tax nopp képp ku koy def nanga ko def sa soxna ngeen am jafe-jafe wala ngeen nekk te bëgg diggante bi suñ borom gën cee saxal jàmm kooku mën naa def nopp waaye lu dul lii moom li ma lay conseil mooy bul essayer mukk nopp mbokk yi secret bi ñu leen indil tey mooy bii bala ñuy dikk ci secret bi di wax yow mi soog a ñëw tey topp suñu vidéo boo bëggee def lu seet wala li sixaar man nga ñu woo ci numéro bi muy 77 684 28 28 secret bi da ngay bind hal tara min futurin suma irjihil batara karatayni yan xali bi waaye nag da ngay yaatal mimi min futurin ak suma irjihil da ngay yaatal ñaari mimi yooyu yaa ngi ko war a bind nag 70 fois boo noppee nga bind jalaal bi di ahamun saxakun alaxun yazun nii nga ko gisee noonu nga koy binde waaye moom it 70 fois nga koy bind boo noppee ci loolu lii saafara nga koy def waaye nag li gën ci saafara si boo ko koy def nang ko xooja ndoxu sam-sam mooy li ci gën bii nag pour koo xam ne ku am soxna la nga bëgg mu gën laa bëgg wala ngeen am jafe-jafe bii mooy loolu mooy li ko tax a jóg xam ne soxna si daal duutu la mën a bàyyeeti moom boo defee lii incha allahu rabbi xawma kan waaye soxna si moom kenn ci yéen ñaar mooy suur morom ci incha allah boo bindee saafara si ni ñu ko waxee nga jël seeni tur def ko ci biir wala nga jël sax yow ku góor ki sa tur ku jigéen gi sax jëru ko da ngay xàddat sa turu yaay lim bim la jox nga def ko ci boo noppee saafara si da nga ciy raxas sa sàkkara boo ci raxasee sàkkara ba pare nga jéem a boole ak soxna si kooku dootu la mën a bàyyeete incha allah am na yeneen leeral yu gën a kii sax waaye dañ yemale fii rek ba beneen incha allah rabbi